أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه وقديمه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله mbokk jullit yi man de dafa am lu ma naqari lool lu ma bëgg a wax ngir di sàkku ñaan ci kilifa yi nga xam ne ñoom ñooy woote woo kilifa diine Sénégal ni ñoo fa taxawal yàlla ñu wax ci ndax man dama tiit ci Sénégal dama ragal Sénégal léegi dama jaaxle ci Sénégal dama waaru ci Sénégal surtout sama mbokku murid yi surtout ñoom ndax de bu ñuy xool ñi nga xam ne ñoo teg tànk fa Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul tegoon tànkam ci bëgg yàlla ci gëm yàlla ci ragal yàlla ci topp sunnas muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam danga leen di wàññi par benn benn nga leen di wàññi ñu ci bëri ci ñun ay caaxaan kese lañu toppee sëñ bi dañuy def suñuy caaxaan def suñuy yoo xam ne ci bokkut ak la Sëriñ Tuubaa woote woon ñi jëmale ko ci Sëriñ Tuubaa xaadimu rasul ndax la sëriñ Abdul Ahad Mbàkke waxoon rek mu ne borom ñag bi moom ñag na ab ñagam li ko yàq nag du jóge ca bitti waaye ci biir ñag bi la nekk ndax bu ñu demee ba benn waay xawma lu mu bokk xawma lu ko dal xawma dafa dof xawma jinne ko jàpp xawma seytaane moo ko dugg xawma ci gaay seytaane la bokk ñëw ne nee na de am murid la nee na day xamle Sëriñ Tuubaa de taxaw ñi koy kamara di ko wane mu naan Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moo bind yàlla ne yàlla li mu am ba diñ ko ba tey ñu koy jaamu daf ko war a sante Sëriñ Tuubaa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu am da ko war a sante Sëriñ Tuubaa mbokk yi wax jooju mooy waxu lan mbokk yi est-ce que loolu Sëriñ Tuubaa bind na ko fenn est-ce que loolu Sëriñ Tuubaa wax na ko fenn ndax wax ji mu wax ju rëy rëy ndax suñu boroom mi ngi wax ci alquran ci suratu Maryama ne wa qaalu taxasa arrahmanu walada laqad jitum shay'an ibda takaadu samawatu yatafattarna minhu wa tansaqu l ardu wa taxirru l jibaalu abda an daaw lirrahmani walada ba chrétien yi waxee ne yàlla dafa am doom ñoom dañoo wax ne yàlla dafa am doom bis boobu de bas ban ko waxee suñu boroom nee na asamaan ak suuf dañoo naroona xotteeku ndax tiit montagne nar na mes ndax tiit ci baat boobu ñu wax waaye mbokk yi de waa ji de li mu wax moo gën a rëy fuuf li chrétiens yi wax parce que chrétiens yi dañoo wax ne yàlla dafa am doom mais kii dafa wax ab jaamu yàlla koo xam ne si dane abdullahi wa qadimu rasulu nga ñëw ne moom moo bind yàlla kon kii dafa wax lu rëy maanaam dafa wutal yàlla baay moom wutalu yàlla doom dafa wutal yàlla baay te wax jii mu wax moo gën a rëy junni yoon li chrétiens yi wax ci Iisa bnu Maryama ba pare tuumaal yàlla ba pare tuumaal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul wax loo ko lu mu waxul tuumaal ci mit mag ñi toppoon Sëriñ Tuubaa kon mbokk yi nañu xoolaa suñu bopp surtout ñun murid yi nañu xoolaa suñu bopp ndax Seex Saaxo de waxam jamu waxoon lu ci bëri dëgg la lu ci bëree bëri dëgg la xëy na nag am na wax yoo xam ne si da cee juum ci ñàkk a xam moo tax mu wax ko waaye ba mu ko waxee de dañoo dem ci këram lu nekk ñu wax ko télé beeg yëpp di ci tasaaro di ko wax waaye kii li mu wax moo gën a rëy junni yoon te benn kilifa diine waxu ci gisuma benn kilifa loolu rek moo ma naqari te kilifa diine ya fa toog Sénégal ñoom ñëpp yàlla akub yonentee moo tax ñu topp leen yàlla akub yonentee moo tax ñi naan leen kilifa diine kon ku dem ba naan ban tuddee la kilifa diine bu ñu wax yàlla akub yonenteem ay waay ngal la waaye na ngeen ci jug toog parce que waajooju moom dafa génn ci islam kooku am murtad bu bon la dafa boole bokkaale yàlla moom li mu boole dafa bëri dafa tooñ yàlla tooñ yonent bi tooñ Sëñ Tuubaa tooñ ñu bokk ñu àndoon ak Sëñ Tuubaa tooñ julli ñi tooñ murid yi parce que li mu wax ku jóge fële xamul kan mooy Sëñ Tuubaa dina ne cam féetale Sëñ Tuubaa foo xam ne si wuru ko foo féetale te waajooju kese moo ko waral ndax dafa nekk ci télé bi di wax ñëpp di ko dégg mu naan li ma si jublu xam ne laa si jublu ba pare wax yu bon vidéo bi nag mi ngi ci Facebook bi di tasaaroo ñëpp a ngi koy dégg
képp koo xam ne si am na tawxiid ci xolam képp koo xam ne si am na ragal yàlla ci xolam billahi wallahi soo ko dégloo da nga tiit da nga ragal ci Sénégal. Sénégal nag bala maa dee ñu ne dafa metti gouvernement bi déedéet li ko mettil mooy lan musrik bokkaale yàlla gu metti ga nekk Sénégal moom rek moo ko mettil billahi wallahi Sénégal metteegul la koy mettil ma ngay ñëw ndax la ñuy wax ci yàlla di ko tooñ guddi ak bëccëg ñi naan gouvernement bi mënu ci dara bu ñu bàyyiwul bokkaale yàlla bu ñu bàyyiwul tuumaal yàlla bu ñu bàyyiwul ñàkk faydaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu bàyyiwul jël doomu aadama teg ko ci kaw yàlla bu ñu bàyyiwul jël doomu aadama teg ko ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam billahi wallahi Sénégal dina gën a metti dina gën a tar te kenn du ci man dara benn président du ci man tus ndax ñun dañoo woote jullit ba pare taxaw jël yàlla teg ko fële jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ko fële jël ay doomu aadama ñoo xam ne fii ba ñu ñëwee lu ñu wax ñun dañuy ay jaamu yàlla lañ te liggéeyalkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu jël ko teg ko ci kaw yàlla ak yonent bi parce que li waa ji wax am na Baay Faal bu ko fi waxoon nit ñi ne cell kenn waxu si waa ji ñëwaat wax lu raw la Baay Faal ba waxoon murid yi ñun ñi ne cell te saa bu ñu tuddee Sëriñ Tuubaa wala saa bu ñu tuddee benn kilifa diine rek ñi taxaw ci télé bi di ko naqaru di wax waaye bu ñu waxee yàlla bu ñu ñàkkee teggin yàlla bu ñu waxee yàlla lu boñ bu ñu waxee yonent bi lu bon ñu ne cell mel ne ku ci bokkul te Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul la mu woote woon mooy lan mooy ñu topp yàlla topp ab yonenteem ndax murit waaye ba muy wax sax moom turam bi mu wax ne moom mooy murit moom da koo weddi ba pare ndax murit mooy ki bëgg a àgg ci yàlla ba pare taxaw nag di tuumaal yàlla di tuumaal Sëriñ Tuubaa awaay mbokk yi nañ ci wax ndax billahi wallahi yenn murit yi léegi yi buñ ci jugul dinañ def Sëriñ Tuubaa comme ni chrétiens yi def Iisa ibnu Maryama ndax nit ñaa ngi wax nit ñaa ngi def kenn du leen man kilifa diini man laa xamul man ana yàlla gi ni woote ana yàlla gi tax ñi naan moom moo tax ñu topp leen ana yàlla googu saa buñ toroxalee yàlla rek ñi ne cell waaye saa buñ tuddee seeni maam ñi nekk ci télé bi di wax di bëgg a rey nit ñi ak coow lépp loo xam ne si maanaam jubul ci wax ji ci man la lépp loo xam ne si jub na ci yàlla la yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp maa ngi ñaan képp koo xam ne si gis na lii na ko yaatal ba kilifa diine yi jot ci ba xam wax ak waajooju woo ko parce que kooku dañ ko war a woo waxaat ak moom bu ko waxul kooku moom islam rey na ko ba pare parce que kooku dafa génn ci islam li mu wax kàddu gu rëy la wax goo xam ne si billahi Sénégal dina gën a mettil Sénégal ndax la mu wax moom yàlla bu ma ci jaaraat astaghfirullah alazim yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp te yàlla nañu yàlla gindi te teg ñu ci yoonu siraatu mustaqim ci bàkkib Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam